télé bi xanaa amul leneen nga changé ko lu am gën a am importance lii ngay seetaan nii. lii moom ma ñor moom laay seetaan. waa jugal may ma ndox ma naan. waa yow lii nga may ndox. danga koo xeeb. yow lii xanaa boo ko joxee liir buy soog a judd sax mu këlamti ko nga naan da nga koo xeeb. yow yaa war a xeeb wala man maa war a xeeb yow su ma xeebatul rek waroo xeeb yow. waaw ndeytaal yow lan la. waaw yow lii nan ngay xoolee sa kilif di ko may lii ndox ndeytaal. xam nga lan laa lay bëgg a xamal wax ci mi ngi bëgg a bari gis nga yow góor day mat góor dëgg yow matoo góor di kaas looy kaas. léegi lii la yow man may sa kilifa nga may wax wii wax. kilifa day mat kilifa yow xam nga ni matoo kilifa. ndeytaal jugal nga may ma ndox man naan xam nga ni lii suur lii dafa suur lii. yow boo jotee ci lii santal yàlla man maa war a xeeb wala yow yaa war a xeeb. baax na dégg naa nag sa wax saa bu ñu dee wax benn wax rek nii ngay doxaleeg man ndeytaal léegi nag man dama lay wax man lan mooy sa problème yow man loolu laa bëgg a xam man yow man su ma nee la may ma ndox nga may ma lii su ma nee la xelil ma ataay nga xelil ma lu tuuti loo xam ne yaa ngi dégg suurul sax melentaan boolu añ bi nii la su ma nee la may ma ndox ma naan nga ni ma nii la ataaya nii la léegi nag comme man damaa dem ba yor loo xam ne yow gis nga ni kat carrément man li ma yor dafa da nga koo xeeb xam naa ni may dafa yàlla ne daal xaaral ma ñëw rek moo la dinaa la wax naka la ak naw la mayoo ma ñëw rek su ma demee fi may dem ba ñëw xaaral rek an sama daal mayoo ma ñëw rek fii léegi yow xamu nooy def dimbali ma nga gaare nii rek maa ngi ñëw insha allah dégg nga jërëjëf ma laajte kan paa bi yokk waaw salaamaaleykum salaamaaleykum sëñ ñu lay ziar ndaka coono yi alhamdulilah sant bi fay waaw man cuqule waaw cuqule la jërëjëf waay jërëjëf na nga def ñu lay ziar waaw man nag dafa am lu ma yitteeloo loo xam ni moo ma taxoon na jóg bi ma amee nag ku ma si waxtaanal mu ne ma jasab lañ koy defee bi ma ñëwee ñu ne ma fii la ma laaj la ñu ne ma yow yaa koy def dama am lu ma metti mu bëggoon nag nga dimbali ma si waaw li ma metti nag xam naa ni mënu ma la ko wax daal waaw léegi daal mbir mi ma tax a jóg waaw mbir mi moom maanaam ñun dañuy def yokku bi waaw ak puissance maanaam yokku doole góor gi bañ a daanu loolu laa bëgg yokku laa bëgg waaw taxal ko moom dañu def yokku bi waaw ak puissance bi lu koy dëgëral quoi lu koy dëgëral jërëjëf garabu ndoom cité bi jërëjëf fii jasab ñett yi la ñu dëgg la maanaam fii ci kër yi quoi maanaam ci li ñuy faj quoi dëgg la bi sama maam ak suñu papa ba léegi moom koy jeex na bi nga njëkkee laa bëgg yokk damaa xamul woon nu ma koy waxee rek yokk daal laa bëgg sëñ bi sama soxna daf maa sonal daf maa xeeb lu ma def mu ne ma mënuma dara yaa ngi dégg te ku nekk ak ni la yàlla bindee xanaa yow yeexoo da nga fay yeex xam waaw dama fi yeex xam nag daan naa ko dégg waaye doonul woon loo xam ne gëm naa ko waaye daal doon naa si waxtaan ak fan yi sama benn xarit mu am ku man tetal ne ma carrément yéen a ko defal loolu dama lay wax ne nag gis nga fajkat soo dem fenn di faju danga ko gëm tey jeex na léegi nag fi mu toll nii moom bàyyi naa la ak sama bopp maa ngi nii loo ma laaj dinaa la ko jox waaw li ma leen di ko wax tamit maanaam faj soo duggee ci traitement bi rek waaw de un bëggul sobe 8 jours bëgg naa te fi ñëw maximum dañ ko faje ñaari yoon ak ñëw pour si garab yi c'est que da ngaa bëgg sori nag mooy la kaaw kaam ni ko jëfandikoo ko jeex na bëgg naa léegi kon nu ñuy def waaw xanaa jéem a dem tool ba rek waaw loo ma laaj daal dinaa la ko jox yow rek laaj seetaan fi mu toll jeex na jërëjëf da ngay waaru fi mu toll nii xale bu jigéen bi billaahi yab na ma yab goo xam ni waaw ak ndoxum siti bi waaw man daal yu bant yaay foofu nga tànn bant bu la neex man lu mu gën a ngand rek gën maa baax sëñ bi kii dama xoola daf ma ak toroxal da lay tegal lekk sax di la ci foto
wàññi kay ñaanu ma ko yàlla wàññi moom ñaanu ma ko yàlla man kay li ma gis fi mu toll nii mooy dimbali ma rek lu mu gën a ngand baax na. mais affaire ay rendez-vous la nag. rendez-vous kon du ngeen yokk tey ma mën a. waaw soo commencé def traitement bi. waaw soo xasee dugg tey ba ñu commencé laa defar traitement bi. waaw doo sëy ba keroog ngay pare. ah sëñ bi du ma sëy ba keroog may pare. liggéey bi de bëggul sobe. ba li nga wax. maa la ko wax rek. waa liggéey moom boo xam ni moom daanaka si sobe la moom la yeeroo bëggul sobe. liggéey bi bëggul sobe. soo commencé traitement bi. waaw. liggéey bëggul sobe. léegi maanaam traitement bi moom ñaata fan lay diire. wala maximum. na nga toog 8 jours. sëñ bi 8 jours moom tuuti bari na 8. kon doo fay. bëgg naa xoola bu ma amee bu toll nii sax baax na. bii dafa sew. bant salaan man fi mu toll xoola bi xoola nga ni ba li ngay wax man damaa bëgg sëñ bi xanaa man damaa moom sama xaalis maay fay léegi kon léegi loo ma bëgg a liggéeyal xanaa kon nga def ko nii wutal ma bii nañ dem man fi mu toll nii wóolu naa la ndax ki ma booleeg yow wax dëgg yàlla wax na ma ci yow loo xam ne lu rafet la loolu baax na xam nga ni lii te góor dafa war sax di dox yaa ngi dégg ñi xam ne góor mooy dox nii waaye góor di dox yambare jigéen da la yeb fi mu toll nii ba li ma la mën a xamal mooy kani dimbali goo mën a dimbali ma mën a am nu ma def ak sama jabar dama kaa bëgg a gaañ. dama la benn affaire. dina gudd dina yaatu di nga am puissance. te doo gaaw a daal. alhamdulilah waay. mais da ngay fay. damay fay kay. damay fay. xoola loo ma laaj incha allah dinaa la ko jox. waaye nag li ma si jaaxal mooy 8 jours yi ngay wax. boo ko mënoon a xaaj si digg bi ma doon. leer di leer dafa liggéey bi bëggul sobe. xam nga léegi li ñuy def nag. waaw gis nga suñu duggee fii. waaw. yëpp fii la. lépp fii la. maanaam kër ga la. fii mooy fajukaay bi quoi. waaw fajukaay bàyyi nii. fii la. fii mooy niñ koy tubaab di waxee ne lan la. mooy bois sacré. bois sacré alhamdulilah. mooy bois sacré. dëgg la waaw man li ma la bëgg a laaj mooy ñi nga xam dañoo ne bitim réew bëgg a tamit yokkulu ñoom nu ñuy def. ñooñu de suñu ñëwee. waaw wala ñu war a téléphone. waaw waxtaan la rek. waaw man moom bee ma seen dina ma arrangé. damaa bëgg bu ma solee tubé affaire bi moom rëy na bee ma seen dina ma arrangé bële. saa ñëwal. ma ñëw yaa ngi bi si biir bii daal xam naa dina ma gënal moom bii. bant yi. waay xam nga nday taal tey moo sa premier jour quoi. waaw maanaam tey mooy sa premier jour. dama wax ni carrément ni bant yi. dañ koy xool benn bant. jarul xool mi ngi nii. benn bant waaw waaw bii nga jël nii tey. waaw. mooy sa traitement quoi. bii mooy sama traitement nga jël bant bi. waaw. nga faj la ci. waaw. suba. xam nga affaire ay rendez-vous la. waaw suba même soo ñëwee nga fàtte bant bi. ma fàtte bant. waaw maanaam nga xaw a jaawle quoi. nga xaw a gëlëm. waaw même soo jëloon beneen sax. waaw bii mooy compter. loolu laa bëgg. isaan dégg. waaw. moo tax man la sëñ bi yow soo ñëwee nga jël bant bii nii. ma leen ni ko sant yàlla wax na nga taxaw. bii nga waxoon kay laa bëgg man bii laa bëgg moo ngi nii bii laa bëgg bii jeex na waaw ay bañ nga jaawale ko gis nga bii laa bëgg bii bu ko fàtte man dama bëgg a xam man ndeytaan lan la ma yebee man lan la ma yebee ba bëgg maa xañ sama bopp xoolal lii télé bi xanaa amul leneen nga changé ko. man ndeytaan lan la ma yebee man lan la ma yebee ba bëgg maa xañ sama bopp xoolal lii bu ma ko yoree man damaa bëgg su ma ko tiimee rek sëñ bi ngir yàlla muy yuuxu di jooy naa ma nijaay baal ma. nga baat yaa ngi dégg te xam naa ne loxo yi ndaw na gàtt na tal na
yaa ngi dégg moom dina ngëm ñetti ngëb muy des. dama lay wax ne carrément ne traitement bi suñu ko commencé defal ni tey est-ce que di ko mën a respecté. bu dee nii daa ko commencé tey. 8 jours yi dinaa ko respecté incha allah. waaw traitement moom bëggul sobe. non dégloo li ma la jaral na ma sax ma duggoo xëlwa ba juróom-ñetti fan yi mat bu la neexee yow man may fanaan sa kër ba juróom-ñetti fan yi mat. parce que da ngay dem di waaw ba tey mën na nekk moom kay pour wan la rek assuré naa la sama bopp du ma sobe du ma kii waaye tamit ma laaj la leen bu fekkee da ngaa tëdd gént nag sa xel nekk si sa jabar. bu fekkee da nga tëdd gént ba tuur dara. waaw. mën nga soo xëyee mën nga sangu set. ma sangu set. soo sangoo set. mais tamit noo wax la. waaw. am na ay rawaan yoo xam ne tamit. des fois mën nga koo def. waaw. mën nga koo def. waaw. affaire bi parce que des fois mën nga am ay tour wala affaire yooyu noonu. waaw. mais na ci jéem a sangu ba pare quoi. waaw. yaa ngi dégg. waaw. parce que am na ñoo xam ne des fois. am na ñoo xam ne tamit dañuy ñëw fii nii. waaw dañuy ñëw faju. affaire bi xaw a bañ quoi parce que ñooñu dañuy àndal ay rawaan wax nga dëgg man nag su ma juumul man am naa rawaan man sama benn rawaan bu ndaw bi sax si sama maam laa ko dégg woon konko cuun la tudd sama benn rawaan bu ndaw bi konko cuun la tudd man am naa ay rawaan loolu tamit boo si mënee liggéey man daal fi mu toll nii na samay jabar di jooy rek. non su nekkee wàllu rawaan yooyu noonu moom wax dëggam si yàlla moom. soo ñëwee fii ba kii nga ni carrément xam ne da nga kiiwaloon. am na kuñ lay booleel. nga dem moom. jeex na moom kay bu ñu paree. incha allah boole ma ak moom bu ko defee mu defaale traitement bi. waaw ndax sama rawaan boobu daf maa sonal. kon ko cuun la tudd ndax man sëñ bi boo xoolee man tollu ma woon nii. man tollu ma woon nii. xoolal lii man tollu ma woon nii li nga xam ne nii la toll. jarul de dama am lu ma metti sama àdduna. sama jabar sama. yokk bi puissance mu dëgër. ak garabu ndox si bi. jeex na liggéey à part ça dañuy liggéey. jeex na man daal nag ma dimbali rek dinaa la jàppale nag ni ma fexeel ba sama jabar bu ma ko xoolee sax mu xam li ma ko xoolee moom nay jooy rek bu ma séenee sax da daw. waaw bëgguma dóor jigéen waaye kii faaw ma am nu ma def ak moom. non góor moom sama diggante xam wax la leen de. xoolal koo gis doone te affaire bi normal mooy loolu la. léegi pare nga. pare na. pare nga ci traite pour ñu. waaw. mais suba dañ fiy ñëwaat soo amul jot suba. incha allah soo amul jot suba. bu la neexee suba maa lay yee. ajjuma nag dañu ko liggéey. ajjuma du ngeen ko liggéey. ajjuma dañu ko liggéey. lu tax loolu. ñu ngi ajjuma. jërëjëf léegi kon damay sumeeku wala. sëñ bi daal loo mën a def rek. waay wallaay ñeenti yoon waaw. xam bi tant que xaruma ko rek du ma am jàmm. tant que xaruma ko rek du ma am jàmm. ma génn ni nga génne. nii nan nii ma génn comme fii ma jaar ni suba da ngay ñëw. suba incha allah fii suba incha allah suba waaw kon mën naa dem incha allah jërëjëf waay. léegi boo ñëwee kii béréb bi. waaw mooy dernier jour bi quoi. waaw mooy dernier jour bi. mooy dernier jour waaw. ba tuur si garab bi fii. waaw parce que garab bi maanaam. kon butéel yi ma gis yi yëpp daa am ñoo xam dañoo tuur si seen garab fii. waaw mooy dernier rendez-vous maanaam soo déggee. ndeke ne dëkk bi ñu bari wéruñu. bis boo ñëwee. soo ñëwee ci ngoon gi da ngay ñëw fii rek loolu jàll sañu la koy won. soo xam ne fu ñuy fajoo. waaw fu ñuy fajoo fee ne. waaw c'est dernier jour ba nga andi sa bidon bi. waaw ak 8e casse bi. waaw da ngay ñëw ñu ànd. wala yow kese sa mën ko defal sa bopp. waaw nga ñëw ba fii nii. waaw man moom xam naa ne man comme bi ma bëgg dafa ngande man bidon 20 litres laay wut. non garab bi liñ la wax rek ni maanaam ni nga koy jëfandikoo. 8 casse nga ciy def. waaw 8 casse ndox. waaw saa yoo xëyee benn suba benn ngoon. waaw nga naan ko maanaam exemple yow tey nga commencé faju. waaw xam nga tey nga commencé faju. waaw tey la mercredi. mercredi. suba jeudi nga waaw
vendredi ma tëbal. vendredi nag vendredi si ngoon. si ngoon. fekk kër gi dugg na. waaw. nga xooj garab gi. waaw. nga def ci juróomi kaasu ndox 8 kaas. 8 kaasu ndox. samedi soo xëyee nga naan benn suba. benn ngoon. benn suba. benn ngoon benn ngoon. matin soir quoi. benn suba benn ngoon matin soir. waaw maanaam nga xooj ko vendredi soir. waaw waaw. si samedi matin soir. dimanche matin soir. waaw. lundi matin soir. mardi matin. mardi matin. mardi matin. mardi matin. xam nga taxaw naa foofu. taxaw nga foofu. léegi ci ngoon gi. da nga fiy ñëw. nga jàkkaarloo guy gi. jàkkaarloo nii. guy gi waaw. waaw. nga naan 8e kaas bi. jàkkaarloo guy gi. jàkkaarloo guy gi. waaw naan 8e kaas bi. waaw xam nga reeni kese moo des. waaw. nga jël reeni nag xoolal fi nga jël reeni fekk kon dara caatu guy gi. oui. loolu jarul sa ñu la koy wax. jeex na. waaw jeex na. jeex na. comprendre waaw waaw jeex na boo tuuree reeni nag. waaw. suba. sëñ bi yàlla na yàlla fay waaye man li ma jaaxal dëkk bi moom ñu wérul moom bari nañ trop. parce que xam naa ni lii. waaye kii moom lan la ñëwee fii di wut lu ndaw li ah. non ñii c'est que am na ñoo xam ne des fois dañuy expliquer. mais suñu demee rek dafay 8 kaas. waaw ñu dem rek jël ndox rek def ci di commencé naan. ah day am seen terme liggéey bi waay nag sobe. xoolal loolu ñu bari na dañuy lu ndaw li dafa jar a ñëw xoolal yu ndaw yi dafa jar a ñëw fii. maanaam ah dernier jour bi suñuy ñëwee xam naa 8e kaas bi. waaw parce que garab bi tamit. waaw mën nga def 8 kaas. waaw. mën nga def 8 kaas. waaw man moom xam naa ni moom bu ma mënta am butéelu 20 litres moom bii laa mën a am. nekkoon barigo sax. barigo waaw. l'essentiel garab yi 8 kaas ndox lay jeex. jeex na point final. jeex na mooy kopp kaw si jox ma kopp boobu mool. ban bii. kopp yi. moom ngay naan natt ci 8. 8 kaas. def 8. waaw 1 2 3 4 5 6 8. 7 8. teg kopp bi ci kaw siwo bi. suba soo xëyee nga naan. jeex na benn ngoon benn. waaw. yaa ngi dégg jeex na jeex waaw léegi man su ma demee am lu ma fàtte ban numéro laa la mën a jotee. si fii fekkee numéro. mën nga wol sama numéro bi maanaam 77. waaw. 77 waaw. 402 74 44. 77. waaw. 402. 402. 74. 44. 44. waaw. jeex na. Jean Faye. waaw. waaw. Jean yàlla na yàlla fay. yàlla na suñu borom fay. sama numéro papa ngi ci tamit. waaw sa numéro papa ñaata la. 77. 77. waaw 591. 591. 00 37. 00. 37. 37. waaw. 591 00 37 waaw. sama numéro grand frère muy Simon. 77. 77. 674. 674. 33. 33. 52. 52. waaw. sama numéro beneen grand frère bi tamit. moom kay déggoo le yow laa soxla. su ma la jotul woote si beneen numéro naan la war leen ma saa mu fay ma. jëlal bi sama numéro grand frère bi. waaw 77. 77. 428. 428. 82. 82. 73. 73. waaw. kontaan naa trop. waaw Jean. waaw yàlla na la yàlla fay. ok Jean yow mi sant fay. yàlla na la yàlla fay. amul kontaan nañu lool. amul benn problème xam naa ne lii moom. man naa fexe ba sama soxna rek. bu ma gisee na jot amul sëy nag amul sëy ba keroog ngay pare. tant que ñëwoo fii ba tur garab gi daal. yow boo ma fekke woon foofu ni ma sama soxna doon biti loxo jox ma ataay. yaa ngi dégg yow di nga ko mere sax. non amul benn problème. du ma sëy fii ak juróom ñetti fan yi matu. da ngeen xam si fii rek. jeex na jasab rek ngeen ko xam si. mu ngi koy ba jasab laajte kët maire bi rek. jasab sap na sap. waaw jasab ba kaw. lii ma gisee bu antoo xam naa ne moom mën naa fexe ba xale bi yuuxu rek. mën na yuuxu rek waa kër gi ñëw naan waa lan la man leen dama koy dóor yoonu kenn ñëw si dama koy dóor ay waaye sax yàlla na yàlla fay waay am na nag lu xew ñi nga xam ne ñoo soxla garab bi te ne bitim réew ñoom nan la ñuy def ba jot si garab bi xam nga ñoom duñu ñëw di faju si ñoom duñu ñëw di faju si fii nekk bitim réew waaw ñooñu waaw suñu yoree contact yi woote waaw nañ am nañu jëflante ak ñoom kon daal boo nekkee bitim réew yor contact yi woote di nga am loo jëflante ak ñoom waaye Jean yow dundal waaye dinaa la defal loo xam ni di nga si bëgg goo xam ni dootoo ko fàtte rawal bi bëggul dig de soo ma diggee nag may jox déggoo li ma la wax jeex naag dee naa am man li ma lay dig baal ba man daal xola bu ma xëyee dinaa la defal loo xam ni sa premier jour la suñu àggee ba jël puissance bi sa commencé yi naan puissance bi waaye sax bàyyi li nga wax waay sax bàyyi li nga wax waay sax bu accéléré waay puissance bi mooy bi koy xalal boo xam ne doo gaaw a daan suñu àggee ba jox la ko waaye sax bu waree waay laa ndey taal bu ma ko jàppee ba bokk
dina xam ni lépp dëgg la. xam man ndeytaan lan la ma yebee man lan la ma yebee ba bëgg maa xañ sama bopp xoolal lii bu ma ko yoree man damaa bëgg su ma ko tiimee rek sëñ bi ngir yàlla muy yuuxu di jooy naa ma nijaay kii de sama waa ji la mais dégg waaw kii sama grand maa lay jaar naka mu gaay ndeka coono yi ci loo ne yaa ngi ci jaw sant bu wér ndeka mbiri waaye nii tranquille mais kontaan naa si yow de non maa la gën a bëgg yow kontaan naa si yow sinon ça va naka waa rek ndeka coono depuis lors ah waaw depuis lors oui depuis lors mais mujj nga dem quand même waaw dem naa te loolu daal xam naa ni yéeme na daal yéeme na trop kontaan naa ndax foogoon naa ni ñii naxe ba tey mais daal tey la ma gis dal na sama xel d'accord jasab moom la ma fa gis dal na sama xel dafa am ñoo xamante ni dama leen doon gis ñu fay dem waaw am tamit sama benn dëkkandoo boo xamante ni moom daf faa jaar waaw te résultat yi mu fa jële c'était des résultats satisfaisants franchement yaa ngi comprendre kon yow boo ma nee lii du ma ne gulet quoi dëgg la mais l'essentiel daal moom mooy nga gën a continuer traitement yi waaw yaa ngi dégg bu dee jox na la ay rendez-vous nga continuer di dem dëgg la loolu la quoi man mais sentir nga sa bopp daal wax dëgg yàlla bi mooy 3e jour boo ma fay dem di faju parce que 8 jours daal lañ ma jox ne ma daal doo ci ngay faju 8 jours 8 jours waaw 8 jours c'est bien mais daal am na lu ma métti daal si traitement bi parce que daal nee nañ ma daal doo laal sobe te nekk ak sa soxna moom comprendre mu soxla la te xam nga rek waaw waaw grand yow daa neex de mais ñaata at yaay tëdd ak sa soxna te mënoo ci moom dara tamit wax nga dëgg nag wax nga dëgg mais 8 jours du dara quand même wax nga dëgg en tout cas daal faut suivre les traitements waaw mais daal fee nice na trop non bul sonn parce que man musuma faa dem macha allah maa ngi yëg sama bopp góor laa quoi musuma am problème yooyu te ñaanuma yàlla am ko problème la kay yàlla bu góor ñaan yàlla di ko am non dëgg dinaa fi jaar wax la ne la lii la joxe daal traitement yi lii la joxe daal d'accord mais boo ci amee doom nag bul fàtte sa dama la koy tuddee waay yow bati nga de mais kontaan naa non ñoo far grand ok merci sañ dem bala ñoo tardé dina lu war a dem nag caravane ren bii du yomb dina wàcc ba sama jël si la di moo bii mooy daax sax bu daal yow foo jëm fu ma jëm nga may laaj am sama soxla di ko doxee mais doo ma tàgg ba pare bala ngay génn kër yi yow looy ree yaa moom ree xoolal na njëkk tey na mujj tey yow fan yi li ma la fii gis nga fi di jaabante bari na trop nga téye toog sa kër laa la wax dégg nga ma bàyyi ma boo doonoon góor kon doo wax sa jabar ci teg baat maam laay seetu ma boo ko nattoon ci yow mu yem ci yow kon lii du ko xam ci yow doo xam koy tontu bu dee nag yow demoo man maa ngay dem def naa waaw yow boo fi tege yow ndeytaal yow yaay taxaw di ma sama ndeytaal yow ba nga ñëw fi yow gis na boo tegatee sa tànk ci biir kër gi yow ma kil la yow yow xanaa waxuma ak yow dangay nelaw yaa ko gaaw nelaw lan la xamoo li ma lay laaj waaw loolu yéen li ma moom laa bëgg nga jóg jox ma ko xool dama sonn fi mu toll nii mënuma yaa dégg sonn dafa day yomb lan la xam nga lu ma lay bëgg a xamal nga jóg laa la wax bul ma indi nag ay wax bu ma indi ay wax dafa am ay garab yu ma laal mënuma am kii sobe yow may ma sama jàmm laa la nga jóg laa wax li ma moom nga jox ma ko dama ne la garab yi ma jël àndut ak sobe dégg nga li ma la wax foofu laa yem ak yow ok day yomb torop yow laay waxal de fii mënoo fee nelawee fii doo fi nelawee waaw léegi lan la loo bëgg jëkkër bu guddi jotee li mu warloog jabaram xam na ko waaw léegi man damaa bëgg nga def ko ba mat xam lu may xamal man dañ maa tere may laal sobe fi mu toll nii dégg nga li ma la wax ok lal bi mënoo fee nelawee de day yombul lal bi moom mënoo fee nelawee fii mënoo ko fee nelawee waaw ndey lan la li ma la wax xam nga ko bu baax waaw lal baa ngi moom jëlal lal baa ngi moom naa la dama am garab yu may laal comme que daa am garab yu may laal te wóorul dañ maa tere sobe loolu man sama yoon nekku ci maa tey fi mu doon li ma def nga bëgg a yàq waaye baax na yow de boo ma taxee wax
nga ni li ma la xamal lépp. man li ma la xamal nag. ba li may lijjanti sotti rek. di nga xam li may lijjanti bu sottee di nga xam lépp dëgg la. yow de li lay yoot sax xamoo ko yow soo xamoo li lay yoot di nga bàyyi li lay yoot. waaw baax na ba li may lijjanti sotti rek yow. yow da nga mën di wër rek fu ne nga dem fa naan sama jëkkër mënul. fii mënoo fee tëdd wala déggoo ma fii. nay du ma tëdd. lal bi doo fi tëdd duma ko bokk ak yow. ñii moo gën a wóor. protège. def nii. boo ko mënee rek neex na. soo mënee tëdd ci suuf ma tëdd ci kaw rek neex na. soo ko mënee rek neex na. dafa guddi bu may ma sama jàmm. waxtu guddi yaa ko bëgg. xanaa tey nga commencé laaj naa ma jox ma li ma moom. ba keroog nga koy man rek. ba keroog nga koy man. même sama jàmm waaye. xam nga yow moom yaa nga war a may sama jàmm. yow dëkkandoo yi fii la ñuy tënk ku nekk ngay nekk fii di leen amit di wax ngerala ne da ngaa tuuti da ngaa def ni lala maa ngi faju doo ma may taa ma faju xaw ma da ngay faj. kon góor ba bëgg a def même sama jàmm waaye. yow de li ma la xamal lépp su ma ko waxee. ay xamalante lay doon rek man li ma la xamal lépp su ma ko waxee. li nga xamal wax ko allez-y. baax na moom doo ko wax doo ko wax de. waaye li ma la xamal lépp. tey doo ñam. ci mbedd mi da laay génn. tey doo ñam. yow de dinaa la jaay ci mbedd mi ba nga yaatu. tey de bu dee man doo ñam. waaw baax na. ñam boobu da ngay fanaan ci ëkk boobu da ngay fanaan. man tey de. fii de doo fi yéeg lan lu jaaxaan tey. naan ne la ba yendoo. kii de sama waa ji la. mais dégg waaw kii sama grand. maa lay jaar. naka mu gaay. ndeka coono yi. ci loo ne. yaa ngi ci jaww. sant bu wér. ndeka mbir yi. waaye nii tranquille. mais kontaan naa si yow de. non maa la gën a bëgg yow. franchement kontaan naa si yow. sinon. sinon ça va. naka waari. ndeka coono yi. depuis lors ah. waaw depuis lors. oui. depuis lors. mais mujj nga dem quand même. waaw dem naa te loolu daal xam naa ni yéeme na daal yéeme na trop. kontaan naa ndax foogoon naa ni nii naxe naxe ba tey mais daal tey la ma gis dal na sama xel. d'accord. jasab moom la ma fa gis. dal na sama xel. dafa am ñoo xamante ni. dama leen doon gis ñu fay dem. waaw. foo ma yónni ma dem foo ma wooyee ma wuy see. soo ma wooyee ma wuy sañu la ba jaay sa dama ko. dama la bëgg gëmewuma dama la miin teyuma ko su ma gisulee du jaaxle su ma gisulee damay jaaxle. soo ma wooyee ma wuy sañu la ba jaay sa dama ko. ma wooyee ma wuy sañu la ba jaay sa dama ko. waaw testé naa fu ne rek dara mënut a fexe ba sotti li ko xuma kañ lay jeex waaye yàlla baax na jéem a yokk samay feem rek. Bani Ndiaye. doo ñëw tëdd. waaw maa ngi ñëw. oh excuse-moi. soo paree maa ngi ci biir léegi àndaay. mais lii yor xale bu ndaw mënoo si dara lii dafa métti 8 jours dafa yàgg xool lii rek bul sabe. 8 jours. bëgg naa. te fi ñëw maximum dañ ko faje ñaari yoon. ak ñëw tuur si garab yi. fekk da ngaa dëgg sori nag. mu ne la kaaw kaam ni ko jëfandikoo foofu. jeex na bëgg naa. c'est ça bëgg naa léegi kon nu ñuy def. waaw xanaa jéem a dem tool ba. waaw loo ma laaj daal dinaa la ko jox. non am loolu am yow rek laaj seetaan fi mu toll jeex na jërëjëf.
da ngay waaru fi mu toll nii xale bu jigéen bi billaahi yab na ma yab goo xam ni waaw ak ndoxum siti bi ak ndoxum siti bi ñett yoo la ñuy liggéey waaw man daal yu bant yaay foofu la nga tànn bant bu la neex man lu mu gën a ngand rek gën maa baax sëñ bi kii dama xoola daf ma ak toroxal yow lii xanaa boo ko joxee liir buy soog a judd sax mu këlamti ko nga naa ma da nga koo xeeb yow yaa war a xeeb wala man maa war a xeeb yow su ma xeebatul rek waroo xeeb yow waaw ndeytaal yow lan la waaw yow lii nan ngay xoolee sa kilif di ko may lii ndox ndeytaal xamal la laa lay bëgg a xamal waxtu mi ngi bëgg a bari gis nga yow góor day mat góor dëgg yow matoo góor di kaas looy kaas léegi lii la la yow man may sa kilifa nga may wax wii wax kilifa day mat kilifa yow xam nga ni matoo kilifa ndeytaal jugal nga may ma ndox man naan xam nga ni lii suur lii dafa suur lii yow boo jotee ci lii santal yàlla man maa war a xeeb wala yow yaa war a xeeb baax na dégg naa nag sa wax saa bu ñu dee wax benn wax rek nii ngay doxaleeg man ndeytaal lay tegal lekk sax di la ci fotu wàññi kay ñaanu ma ko yàlla wàññi moom ñaanu ma ko yàlla man kay li ma gis fi mu toll nii mooy dimbali ma rek lu mu gën a ngand baax na mais affaire ay rendez-vous la nag rendez-vous kon du ngeen yokk tey mu mën a waaw soo commencé def traitement bi waaw soo xasee dugg tey ba ñu commencé laa defar traitement waaw doo sëy ba keroog ngay pare ah sëñ bi du ma sëy ba keroog mooy pare liggéey bi de bëggul sobe ba li nga maa la ko wax rek waaw liggéey moom boo xam ni moom daanaka si sobe la moom la yeeroo bëggul sobe liggéey bi bëggul sobe soo commencé traitement bi waaw léegi maanaam traitement bi moom ñaata fan lay diire wala maximum na nga toog 8 jours sëñ bi 8 jours moom tuuti di bari na kon doo faj bëgg naa xoola bu ma amee bu toll nii sax baax na bi dafa sew bant salaan man fi mu toll xoola bi nga ni ba li ngay wax man damaa bëgg sëñ bi xanaa man damaa moom sama xaalis maay fay léegi kon léegi loo ma bëgg a liggéeyal xanaa kon nga def ko nii wutal ma bi nañ dem man fi mu toll nii wóolu naa la ndax ki ma booleeg yow wax dëgg yàlla wax na ma ci yow loo xam ne lu rafet la ah baax na xam nga ni lii te góor dafa war sax di dox yaa ngi dégg ñi xam ne góor mooy dox nii waaye góor di dox yambare jigéen dala yeb fi mu toll nii ba li ma la mën a xamal mooy kani Ndeni njaay ndeni njugu mexe xaara juwaalo Papa Njaay ay nene njaay nene njogo mexe xaara juwaalo rabaxa alfa njogu biye 5000 fa jolle mexe xaara juwaalo Papa Njaay ay nene njaay nene njogo mexe xaara juwaalo biye 5000 fa jolli rabaxa alfa njogu mexe xaara juwaalo Papa Njaay ay nene njaay nene njogo mexe xaara foo ma juwaalo wooyee sañu la bañ sañu nangoo soo ma wooyee ma wuyu sañu la ba Njaay sañu nangoo foo ma wooyee du ma taxaw ku sañu la bañ daal sañu nangoo soo ma wooyee ma wuyu sañu la ba Njaay sañu nangoo dama la bëgg ba xol bi see ni ma xam ma la jàppi na foo ma yónni ma dem foo ma wooyee ma wuy see yàlla suñu borom juróom-ñetti fan nga toog ko nii di muñ ni nekk ak sa jabar munoo si dara sëñ bi nag juróom-ñetti fan dafa sori de waaye daal xam naa ni faju baax na bis ma wéyee rek xam ne lépp dëgg oh xaw néew kàttan tànk yu ruux ndigg luy miti
ak wet guy mitti aywa garab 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 salaamaaleykum aywa garab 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 tànk yu ruux diggu luy mitti wet gu bañ aywa garab garab ak ku néew kàttan salaamaaleykum ah na ngeen def ah sama yaay booy yaa ngi ci jàmm waaye sëñ bi na ngeen def ça va yéen a ngi ci jàmm yéen a ngi am jàmm bu baax a baax man de ay garab laay jaay tànk yu bañ diggu luy ruux góor bu xaw a néew kàttan kuy sawlal mais sëñ yow dañ ne la fii dafa am kuy sawlal wala ku néew kàttan ba nga ñëw di fi jaay sa garab. man damay jaay noppi laa la wax naa damay jaay. man damay jaay rek sëñ dégage booy xool jaay doo xool li ngay jaay lan jalal ko doon waay ah nii rek ngeen di def dégage. ñàkk ngeen fula trop. waaye mer na laa la wax nga naan waaye mën nga ko def. waaye jugal fi waaye wax ñi dañoo ñàkk fula xam ba ma tontoo di nga amoon problème waaye mer na laa la wax. yow foo jëm. taxaw di jaay aywa garab sawlal ah ay magum jëm yu toog nga naan sawlal xanaa. waaw soxna waaw yaa génne fii léegi. waaw waaw waaw. waaw damaa bëggoon léegi yokku kàttan bu ah ku néew kàttan. ci garabu néew kàttan ci laa bëggoon. kon yow kii sa borom kër la. waaw sama borom kër la. man kay naka jekk xam naa ne kii naqari deretam gi amul kàttan ku néew kàttan la garab yi may jaay nag garab yu baax la mais Sénégal xam nga dafa yàqu man sax boo bëggee mën naa ko essayer mën naa la koo jaay léegi essayer la ko wan na lu baax laay jaay boo bëggee mën naa ko essayer. foo ko essayé. ah essayé nga sa bopp yow. ah yow lu ci xam nga sa bopp dëgg essayé ma ak yow. yow bu yabaate nga naan ma essayé ko ma yor sama jëkkër ji nga naan ma danga koy essayé ci man. man damay jaay rek yaa ma gën a yabaate yow. bu dee dangay jaay nga jaay ma boo jaayul nga wax ma ko. man damay jaay moo damay jaay boo bëggee ma essayé ko boo bëggul nga jàll ca xaj yow lan la yaa xamul sa bopp yow. bu dee dangay jaay nga jaay ma laa la boo jaayul nga wax ma yow dama koy jaay essayé ko. waaw yow xamoo sa bopp yow yéen a yàq Sénégal. yow mi yaa yàq Sénégal yow mi yor jëkkër ju tële yow. ah xaar ma foofu ma ñëw dëgg la sa bopp maa nga ngi taxaw fii di la xaar yow yow yaay kan yow yow boo mënoon dara da nga am jëkkër ju tële. war naa wax garab bi da koy essayé ci man. caga ba nga def dama yor sama jëkkër. waroon nga koo téye kii boo ko téye woon dama koy mat. waroon nañ ko fee kii mooy caga nee naa la jaayul garab ah jaayul garab. yow la xool moo tax kii waroon nga koo téye rek. oh waay na yàq nga waay yàq nga waay. bay bëgg a dee ñoo yàq Sénégal. dina ñëwaat. ma xam ma la jàppi na foo ma yónni ma dem foo ma wooyee ma wuy see soo ma wooyee ma wuy sañu la ba jaay sa dama ko dama la bëgg gëm ma la jàppi na foo ma yónni ma dem foo ma wooyee ma wuy see soo ma wooyee ma wuy sañu la ba jaay sa dama ko dama la bëgg gëmewuma dama la miin teyuma ko su ma gisulee du jaaxle su ma gisulee damay jaaxle soo ma wooyee ma wuy sañu la ba jaay sa dama ko ma wooyee ma wuyu sañu la ba jaay sa dama ko mbokki Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar déglooti leen ma waxati la ma jëlee fële ca intercontinental de négoce nga ni lan waaw la ma jëlee ca intercontinental de négoce librairie papeterie bi ñëpp taamu ngir seen ay produits yu baax te yomb lépp lu jëm ci jumtukaayu jàng muy cahier di livre ak bépp fourniture scolaire yow mi bëgg def traitement de test photocopie tirer say carte d'invitation def say reliure ak plastification ci njëg bu yomb benn place rek laa lay tegtal muy intercontinental de négoce waaye yemul foofu de ba tey intercontinental de négoce la intercontinental de négoce indil na leen promo bu bees rame de papier double A 2900 francs CFA photocopie 10 francs encre imprimante 85 à 7500 francs des téléphones portables à partir de 5000 francs téléviseur écran plat de 29 000 francs CFA des réfrigérateurs yu mucc ayib à partir de 79 000 francs CFA waaye yemul foofu de et déggal yi 2 livres achetés 1 offert
maanaam ñaari livre yoo jënd ñu may la benn bi waaye lii daal neex na ba noppi nee naa la dugg faj say aajo la rombati rëccu waaye ba tey yewul foofu de moom Intercontinental de négoce ubbil na leen restaurant bu mag ci kaw waaw restaurant bu mag bu ñu décoré indil leen ci ay xale yu jongoma yu set sell te mën bu baax la ñuy def nee naa la togg ga neex na togg ga saf na restaurant ba set na yow mi nga xamante ne yaay dugg Intercontinental de négoce nga jënd say achat ba pare yéegal ci restaurant bi nga tànn ñeent ci plat du jour yi ñu booleel la ko kaasu ataaya ak benn verre jus yaa xam jus bi la neex nag teg ci lépp ci 1000 francs CFA rek waaw Intercontinental de négoce mooy defal loolu nga xamante ne moo di ay clientam moom Intercontinental de négoce moo ngi fële ca rue 30 avenue Ñaaña Saw seen numéro téléphone nekk 70 759 13 58 70 759 13 58 ay njëkk yu amul fenn nee naa la Intercontinental de négoce daal rombati réccu la yéexati ñàkk te tardé añ sax weesu na ndax Intercontinental de négoce indil nañu restaurant bu mucc ayib kon nag daw leen gaaw ci Intercontinental de négoce faj sa soxla faj sa biir képp nag. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi naa def. soxna si yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi ci jàmm bu baax. ça va bien. ça va alhamdulilah. lii de laa bëggoon reenu gànke ak ngéejaan ak keng. waaw loolu de baax na. ça va. waaw. ci lii luñ koy def. lii luñ koy def. lii ñu koy def. bon léegi da ngay jël benn takk reenu mbante bi nga jël benn takk reenu keng bi léegi mën nga diviser lii coupe en 2 parties léegi nga baxal 4 litres ndox. nga baxal ko waaw nga baxal bu commencé bax. nga bàyyi ko mu bax ay 15 minutes. nga fay gaz bi mu sedd nga sej ko mu koy naan par 4 añ reer ndëkk. baax na sama borom kër laa ko doon wutal. moo wutal waaw da nga jekkee ñu koy war naa baax si moom de. léegi kër gu xumb de. macha allah. ok. merci. merci beaucoup. yow xam nga lan laa bëgg nga xam xam nga lan la bëgg nga xam man du ma la neexal du ma la jaay du ma la raayal sa gannaaw man sa xarit laa te dama lay wax dëgg da nga nekkul ci dëgg ma wax la ko est-ce que yaa ngi may dégg dama li ma la wax dafa aayul sa jabar dafa aay gaaf wala dafa feebar bàyyi ko doorul tax. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi jinjeeri saam ñaata la. ñaar fukk. lii pëndax bi la. waaw. ba jox ma pëndax bi ak bisaab. bisaab yàlla. amoo mbuus. ana kii daa dem ak. jëlal ñaar. ma jël ñaar. waaw ñaar yi benn fukki dërëm. nga bàyyi ma foofu di mere ka ki nga xam man dama lay wax dëgg ah. Mbaye yow da ngaa xam ba pare di wax wala da ngay laaj. bu daal li may xam naa ko dama sa jabar dafa feebar loolu laa la wax. mais et puis yow waxuma sax nga jël gerte foofu bàyyi fa kaase ah. la ma wax moom naqari y a des choses yoo xam ne ça ne va pas Mbaye. mais li ma la wax dafa nekk. bu ñu nee nii nga naan ma sa jabar ah mais mënu ma woon a toog parce que yow da ngaa ŋànk sama jabar rek te koo yàbbi mais naay sul Mbaye boo bëggee xam da ngay wax ne ma carrément damaa bëgg a xam ñu xamal la. lan laay xam man dama xam bu yàgg. xamoo de Mbaye sama jabar feebarul sama jabar aayul gaaf sama jabar jaasirul sémiñul Mbaye man maa feebar. bu daa bàyyi li ngay def may wax ngay yow sa jabar mën ko sang sutura. non tax naa non bàyyi loolu ngay def naa ay maa feebar yooyu noonu bàyyi ko teg ko ci suuf laa la wax ñun xam nañ ni mu demee nga bëgg a taxaw fi na waaye bàyyi li ngay def waaye. au contraire sama jabar moo may sang sutura sama jabar moo may sang sutura parce que ku yàlla baaxal la. mais yow dafa mel ni nga wax dañ ci sérieux de. non li ma lay wax mooy dëgg man maa feebar Mbaye man maa doon dem cyber intercontinental xam nga ko bu négoce. négoce waaw. man maa fa doon dem jékki-jékki ni ma ñëwee ba buntu négoce am benn waay bu ma nuyu. waa ji jox ma loxo laaj ma fan mooy yoonu taaxi kaw mais bi ma laajee fan mooy yoonu taaxi kaw ma joxoñ ko yoonu taaxi kaw mu jox ma loxo nuyu ma si laa gëj a xamee man lan moo xew sama yaram bi daw sama.
yow loolu nan la mën a amee depuis booba man ma jël lépp teg ko sa jabar yaakaar ni moom. kon da nga war a baalu sama jabar. non sa jabar c'est d'autres choses mais yow da nga ci am part de responsabilité ndax boo ma ko waxoon bu yàgg lépp du am. Mbaye am na loo xam ne tamit mënoo ko wax Mbaye. Bouda mais man sa xarit laa. dëgg la yow rek yaa ko yëg ak sama jabar ak jasab gee may fajoo dem naa fi jasab di faju. bàyyil jasab yow jasab da nga dem pour faju wala da nga dem pour yokkul. Mbaye jasab dama fa dem pour yokkulu parce que mbir moo xam ne nii la toll nii ni baaraam bii yaa ngi dégg mais fallait que ma dem fa yokkulu. xam laa bëgg sa caaxaan bàyyi ko comme que lii xew na ba pare xam na laa bëgg nga jóg léegi ñu dem police bu ñu demee déclaré ko foofu bu ñu paree ma yóbbu la ci maama ñu faj. déclaré police fan loo xam ne yow ba ma dalee yàgg na nan laay déclaré police. xam nga lan laa bëgg comme lii am na ba pare sa cadre jabar c'est d'autres choses. mais sama jabar da nga ko war a baalu ak parce que yaa ko tooñ. d'accord mais c'est d'autres choses kooku bu ñu demee fa ñu dem ba ñëw la daman la mais da nga ci am part de responsabilité ndax boo ma ko waxoon bu yàgg du ma dal sa kaw jabar yaakaar ne moom. jabar lii Mbaye lii kenn mënu ko wax. si amee dégg non lépp lañ mën a wax si amee dégg léegi xam nga laa bëgg nga jóg léegi dugal saisi yi ñu dem déclaré ko police après ma ni yóbbu la ci maama ni faj. déclaré police lii ba mu amee yàgg na moom koy neel nañ dem ci maama ni ñu faj ñu mais déclaré police moom taratuma ko fi mu toll. waaw mais nga jóg ñi yàlla baaxal ñu ngi ci dëkk bi te mën nañ ci dara jógal ñu dem dugal saisi nga ñu dem. foo ma yónni ma dem foo ma wooyee ma wuy see soo ma wooyee ma wuy sañu la ba jaay sañu la ko dama la bëgg gëmbewuma dama la miin teyuma ko su ma gisulee du jaaxle su ma gisulee damay jaaxle soo ma wooyee ma wuy sañu la ba jaay sañu la ko dama sonn ci moom bay bëgg a dee lu ma xam ni rek dina ko may tan rek maa ngi koy def waaye góor moom coppal tëbul woon ku ni baax na rek sa baay tax fi muy nii bu ko yàlla mayeeg tan du xooli leen de ñaareel da lay wuti ji ñëw tegal ma bu boobaa dina xam ni lépp dëgg la du ma ko sax nangu du ma ko nangu dañ lay takkal xale bu ndaw indil la ko yooyu la ñuy def dina defalee përëm yéen njëkk ooy ma ci boolante ay wax ji moom lu ma ko boolante sax ay wax mais bi moom li moom ci ma jaay amul ndox di lay góor yi ñoom ñëpp a yam da ngay génn sax yow sa jëkkër ñu lay dab di la bëgg ngay bañ damaa gore rek gore dee ma fi bàyyi gore rek lay daa xamul rek soo xamoon dina ma téye ak fukki loxoom jamono ji xale yu góor yi nga xamante ni jabaru jàmbur la ñuy wër ku ma waxi ñàkk fayda sax ma la yuuxoo dootoo ko defati ndax man moom lu bon moom duma ko def ndax damay gor ñaari goro ma jur ñetteel leen su ma gisee kuy am jëkkër sax di ci dolli leneen sax damay jaaxal Sénégal yàqu na waaye yàlla baax na wér rek man daal bu wéree moom foo ma yónni ma dem foo ma wooyee ma wuy see soo ma wooyee ma wuy sañu la ba jaay sañu la ko dama la bëgg gëmbewuma dama la miin teyuma ko su ma gisulee du jaaxle su ma gisulee damay jaaxle soo ma wooyee ma wuy sañu la ba jaay sañu la ko liggéey rek a des fi mu toll nii liggéey rek am solo ko. limam la. limam. lii wax na de lii fu mu jógee. dafa weex. limam la boobu. fu mu jógee. marché laa ko jëndee. waaw lii lan la nii. dafa am fu ma yabaloon tey. man dama laa gis ngay sonn. fu ne nga dugg fa. te dara sottiwul ñu am fu ma yabaloon ma dem fa. am na yu ma ci wax nag yu bari mais yal na ko yàlla saafara rek. lii moom ma xam bismillah rek. lii wax na de. du neex moom garab du neex. garab du neex de mais dangay kii rek gëmmal rek naan ko. yàlla baax na.
naanal rek. yaa ngi kañ de. taxawu nga ma fi jigéen war a taxawu jëkkëram suturaal nga ma tamit li jigéen war a mën a suturaal jëkkëram. gis naa loolu kontaan naa franchement si yow. parce que toogoo benn yoon daal. dëgg la bu ma awee nii dem wuti lu ma faj. yaa ngi aw ne di wuti lu may faj. nattu la. dëgg la nattu bu la yàlla teg la. tam dab la. ñu ñaan yàlla mu tekki ko. te dina ko teggi sax incha allah. sant naa la gërëm naa la kontaan naa it ci yow waaye sa garab gi wax na de. dafa wex xam nga ni nijaay. lii bu amee moos may def naka sudu noonu. kon de yàlla dina ma dóor ay yatam. xam nga rek dafa am ñoo xam dañ fi nekk di ko def. yaa ngi dégg dafa am ñoo xam dañ fi nekk di ko def te ñooñu dafa mel dañuy fàtte suñu borom. su koy fàtte moos. am jëkkër am far comprendre. loolu dafa ñaaw. xëy na tamit ñàkk a doylu moo tax tamit ñuy doxalee nii waaw ñàkk a muñ aussi tamit si la mais yàlla baax na am na. yàlla baax na. merci. Macky Sall moom mooy def kii bi mooy monter gouvernement bu bees ah. oui premier ministre bi la ñu nommé kii ministre d'état quoi. Macky Sall. oui. Macky Sall jàmbaar la leen nijaay. jàmbaar la ndax dañ ko defoon. dañ ko kii woon nu mu tëddati. dañ ko lebaloon da doon laaj 1000 milliards ñi lebal ko 7000 milliards. xam nga kooku moom kaay liggéey par force la. dëgg la moom. liggéey de. waa léegi doo ñu dugg ci biir. waaw baax ma seetaan lii ba ci kanam. ñëwoon ñu dem rek tëdd nag nijaay. maa ngi ñëw baax ma seetaan lii ba ci kanam rek. ah nijaay man pare naa de. xam naa loolu. am na lu ma la préparé ci biir de. xam naa loolu. chaque jour ak li ngay préparé xam naa loolu baal ma kii rek maa ngi ñëw. waaw kon baax na kon seetaan na. amul problème fekk ma ci biir. amul problème léegi. ok. xam ne sama coono bii ni ma dugg ci fu ne ma dem fa moom it fu ne dem na fa fu ne dugg na fa fu ne dugg naa fa ah tey de dinañ essayer moom xanaa xool ba xam affaire bi moom am na tan wala amul tan def dara tëdd rek ñu ñëwee rek ñu nelaw yaa ka gaaw a daal. waaye déedéet waaye waaye man xanaa gaaw ma daal ma def yow ñëwal nga tëdd. waaw. loolu pour lan la. kay la nga nelaw nii. waaye loolu dafa yomb. ma tëdd tey. kuy faju boobu ba léegi di nga essayer xool ba xam baax na am baaxut. mooy boobu nii rek ba ma dugg si ci kon feebar daal amul temps. chaque jour rek nii ñëwal nga tëdd laa. wuy ma lan la li nga bëgg mooy lan. yow xamoo la xanaa di nga essayer xool ba xam tane nga am déet. du yaa ngi dem fu ne nga dugg fa fu ne ma dugg fa duñ xool ba xam tane am na. ndey man damaa sonn. yaa ngi dégg te am na yoo xam mën na ñàkk xanaa mbir bi balaa moo neex nga nangu ma nangu mais man nanguwuma damaa sonn nga bëgg ma sa si mbir bi rek. ma ne damay faju li may garab yi may laal da nga ko fàtte xanaa. bàyyi ma faju. bala ñoo xam wér nga am wéroo dañ koy xool. lii du travaux forcés. bàyyi ma nag. bàyyi ma man. man ni ngay joobee moom ma neexut lan mbalaan kenn du ma ko mën a bokk ak yow dañuy xool ba xam baax naa baaxul. tane nga wala tane ko. wuy ma sa côté. yaa ngi dégg bu fekkee ne sa côté dañ na la ne carrément tey day baax loolu sa problème la mais man sama côté baaxagul damay faju maa koy faju. xëy na loolu mën a koo xam na xoolaguñ ko. bu ma xoolee lañ xam. waaye xool pour lan la. ndey lii nee naa du travaux forcés nag yow tamit. déedéet waay tëdd kay mënut a am.
tëdd mënut a am de mënut a nekk sax lu ko sax am ko li kenn mënu ko chaque jour rek dangay xaar rek ma wax la leen rek lan kay du ko bokk nag ma ko man de problème yi ngay indi rek nga war a yow koy yaa indi ay problème li ma wax de aaye te bu ma indi waxi guddi baaxut ci yow de dama sonn waxi guddi baaxut ci yow de man bonut ci man de dama sonn jàppale ma rek dama sonn am na yoo xam ne na jàpp bàyyi ma nelaw bàyyi ma nelaw nekk goo ci jàmm rek mën a goo nelaw de yàlla mën a goo nelaw de lii kenn xamul la lii ngemb sax tëdd ko gën ngemb rek tëdd moo ko gën lii la la yow la rek yaa xam ne ngemb yaa xam ne kii mais nag bi ma mun ma xaa bokk ak yow ci nii chaque jour nii damaa sonn damaa maar mu dimbali ma sàmm bokkuma kaa yow wala